salaamaaleykum waa communauté wolof maa ngi jaari ñëpp ku nekk sa tur sa sant man la Issa Baldé bu woon ñëwat pour waxtaan ak yéen rek parce que dafa amoon ñu bëri ñu doon interpellé par rapport ak di xew ci On Passive ñoom daanaka amuñu ci affaire fii ñu ngi gis nit ñi di wax rek comprendre ñu mais ñi nga xamante ne peut-être bon duñ doon suivre activité yi actualité yi comme nu mu doon waree. léegi nag ñoo gën a tax ñu def vidéo bi ñeen ñi moom dina doon fàttali pour ñoom ñu gis ni évolution entreprise bi nu mu fa demee ñu ci gën a bëri suivre nañ ko te jot nañ ci am aperçu mu ngi tàmbalee depuis jafe-jafe yi ñu doon am fii ak 2 ans yi jàll ci fondateur yooyu porté woon plainte ak liggéeykat yooyu asu jëloon ci On Passive te ñu war ko yàq liggéeyam indil ko ay jafe-jafe yooyu noonu topp ñu depuis diir ba ñu mujj woon ci dem ba ci projet boobu tamit daanaka def na at ba récemment la ñuy trouvé consensus terrain d'entente entre SEC ñi nekk États-Unis ak entreprise bii di On Passive Asmufare dañ trouvé terrain d'entente Asmufare fay amende ay millions de dollars yu bëri pour que ñu clore affaire bi pour que ñu arrêté procès bi loolu yëpp nag daanaka mujj na antu entreprise bii di On Passive léegi toppeetuñ ko ci dara te liñ ko doon toppee it tamit loolu yëpp dara amu ci parce que entreprise bi doxul woon ci wàllum MLM li ñu doon tuumal yëpp daanaka dara amu ci woon comme sant yàlla rek loolu jàll na ci jàmm Asmufare nag deru famille am jotoon na ci yàq fondateur yu bëri ñu nekkoon ci réseau yi di yàq deram ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo defoon ñaawteef boobu noonu loolu yëpp doonoon lu metti lu mu doon dund waaw bokk ci tamit fondateur yi tamit ñi nga xamante ne ñu ngi gëmoon vision bi toppoon ko metti woon na loolu tamit ci ñoom waaye sant yàlla ni loolu yëpp jeex na ci la ñu xam ni On Passive bi nga xamante ne moom la ñu bëggoon taxawal comme entreprise Asmufare daanaka dafa gis ne entreprise boobu noonu mënatul ñu yóbbu ñun fu ñu bëgg a dem kon boobu dañ ko jàppee comme oto bu yàgg comme oto bi nga xamante ne dañ koy tegee à côté ñu jéem a taxawalaat oto bu bees bi nga xamante ne daf ñuy yóbbu fu ñu bëgg a dem léegi nag oto bu yàgg boobu di On Passive boobu dañ koy gaare parce que boo gisee tey jii ni lu tax boobu mu gën a am problème mooy dafa amoon ay code yu bëri yu ñu sàccoon ingénieurs yi ñu doon liggéeyee ñu si gën a bëri ne dank ñu woon liggéeykat yi ñu doon liggéey ñu si gën a bëri nekkul woon ay nit yi nga xam ne dañoo àndoon ak ñun ci suñu vision au contraire ñoom dañ ko ñëwoon pour enrichir ak pour yàq On Passive yàq Asmufare yàq deram am na tamit ay fondateurs yu bëri yi nga xamante dañoo enregistré wu mais ci ay espions yu enregistré wu woon ci biir plateforme OOS bi la donc foofu noonu doonatul lu baax pour ñu bëgg a évoluer bëgg a jëm fu ñu bëgg pour que loolu bu na ne il faut que ñu dem ci entreprise bu bees loolu la Asmufare proposé te bu mu ko doon proposé wu tamit la majorité nangu nañ ko parce que amoon na ay enquêtes yu mu lancé woon ci biir enquêtes yooyu noonu presque ci lañ def sondage ñi nga xamante ne gis nañ ni ñu am véhicule bu bees mooy doon lu gën fuuf ci ñun que ñu bëgg a defaraat On Passive mënatul baax imaginer code yi nga xamante ne dañ ko sàcc tey jii Asmufare rek déjà pour mu récupérer waat code yooyu noonu il fallait que mu jël ay ingénieurs yi nga xamante ne ñoom ñoo doon liggéeyaat pour mën a récupérer code yooyu noonu ci la ñu mën a jotaat suñu commission yi ci la ñu mën a jotaat suñu équipe yi ci la ñu mën a jotaat suñu OOS bi yooyu yëpp ci la am kon donc dund na lu metti ci entreprise bi dund na lu metti te loolu yëpp tamit doonul woon lu forcé lu mu waroon def mais kàddu yi tamit bu mu joxoon fondateur yi la rek ni moom objectif am mooy dafa bëgg a élever humanité objectif am mooy dafa bëgg a changer fi ñuy dund loolu moo waral lii yëpp te mu dëggu ci neen dafay def wala mu dee depuis boobu ba léegi mu ngi koy def te mu ngi nii tey deewul ba léegi mu ngi fi te am nañ ndam ci lu ñu bëggoon beneen bi it mooy nee ne nag ci plateforme bu bees bi ñu war a dem maanaam ci entreprise bu bees bi nga xamante ne dañ fa war a dem entreprise boobu noonu mënuñu faa dem nii rek mënuñu jékki-jékki rek yóbbu ñëpp ñu yegg fa det du demee noonu nee na entreprise boobu il faut que mu filtrer parce que du ku ne moo fa war a dugg ñi nga xamante ne dañ doon def ñaawteef ci entreprise bi ñi nga xamante ne dañ doon yàq deram ci réseaux sociaux yi dañu nekkoon ay fondateurs ñi nga xamante ne wala ay non fondateurs wala ñi nga xamante ne bëgguñu woon entreprise bi te espion lañ ci biir On Passive ñooñu ñëpp da leen bëgg a trier segg leen képp kuy dem ci plateforme bu bees bi def entreprise bu bees yow dafa war a fekk ni yow da nga nekk nit bu set wicc nit bu ànd ak suñu vision bi
nit bi nga xamante ne yow dara soxla lu dul sa avancement bopp ak avancement entreprise bu bees boobu ñu nar a créer ànd ak vision bi ànd ak objectif yi nga xamante ne entreprise bi da koy mettre en place ak tere yi nga xamante ne entreprise bi dafay tere nit bu nangoo àddu ci loolu su boobaa moom dina mën a ñëw rejoindre entreprise bu bees bi. léegi entreprise bu bees bi lu muy demee as dafa wax duñ fa dem directement lu tax dafay am benn pont bi nga xamante ne moom la mettre en place bu nekk diggante entre OOS bi plateforme boobu noonu muy pont bi moom lañ tuddee Victoire avec H ak entreprise bu bees bi nga xamante ne foofu la ñu war a dem foofu la ñu war a mën a mënee suñu activité yi. léegi nee na entreprise bu bees boobu noonu duñ fa demee noonu il faut que ñu dem ci benn plateforme bu ñuy tuddee Victoire avec H foofu nag pour du ku ne moo fa mën a dem comme la ma waxee sànq rek il faut que nga def sa procédure KYC maanaam il faut que nga nekk nit bu réel bu existant bi nga xamante ne da nga am identité moo fa mën a déjà dem et pour loolu nag moom dafa fas yéene indi procédure KYC bi léegi nag avant loolu di ñëw dafa am leneen lu mu njëkk a wax mooy pour que ñu mën a dem ci plateforme bu bees bi il faut que ñu mën a jot benn lien bi nga xamante ne lien boobu noonu dafay ànd ak ay questionnaire yooyu noonu ñuy tontu loolu mooy doon suñu porte d'entrée pour mën a dem ci plateforme OOS ci plateforme Victoire avec H bi. léegi nag procédure boobu noonu instant lien boobu noonu mu ngi disponible ci suñu OOS mu ngi suñu biir OOS instant bi képp kuy fondateur wala kii boo fa duggee rek nga dem mise à jour di nga lire message bi di nga gis fenn fu ñu wax cliquer ici boo fa bësee rek dina la mën a yóbbu ci questionnaire yi su boobaa nga tontu say questionnaire question yu fa nekk yëpp nga tontu ko ba pare nga soumettre sa candidature bu ñu la sélectionné nag nga mën a dem ci plateforme bi nga xamante ne moom mooy Victoire avec H te foofu tamit doo fa demee noonu bu ñu la sélectionné ba pare dañ lay envoyé benn peut-être message bi nga xamante ne sa Gmail lay nekk mooy bi nga choisir pour def sa questionnaire bi foofu lañ lay envoyé peut-être lien bi nga xamante ne moom moo lay mën a permettre de migrer ci plateforme Victoire avec H bi foofu tamit xam naa it du demee noonu parce que balaa loolu foog nga def procédure KYC foog ñu identifier la plateforme képp ku fay dem foog ñu identifier la ba pare xam ne yow yaay kan balaa nga faa dugg it boo fa duggee it tamit ba pare lan mooy doon objectif plateforme boobu noonu plateforme bi nga xamante ne dafay def ay événement wala soit plateforme bi nga xamante ne dañ fay centre de formation lay nekk si lañ ñuy tàggat ci li ñu jëm entreprise bu bees boobu noonu naka la ñu fas yéene doxalee entreprise boobu noonu à travers tàggat yi nga xamante ne dañu ko war a def ci plateforme Victoire avec H foofu dañ fa nar a jàng ci wàllum communication peut-être ci wàllum marketing ci wàllum aspect yu bëri yi nga xamante ne bés bu ñu demee ci suñu plateforme bu bees bi dina fekk ñun pare nañ pour mën a dem ci monde professionnel u entreprise maanaam mën a gérer suñuy entreprise à travers les réseaux loolu mooy doon processus pour mën a dem ci entreprise bu bees noonu la ko H mu fay tëralee léegi nag buñ fa yeggee nag su boobaa ñu mën a suñu activité comme ni mu waree xam naa dinañ fa fekk peut-être ay outils peut-être dinañ fa fekk li nga xamante ne moom la ñuy mooy doon suñuy arme pour ñu mën a combattre ci réseau yi ba mën a atteindre suñuy objectif yi nga xamante ne moom la ñu yàgg a fixé wu ci entreprise bi léegi. wax na tamit ni entreprise bi nga xamante ne mooy entreprise On Passive bi dañ jàpp ni amul benn relation ak entreprise bu bees bi war a ñëw boobu nag xamaguñ tur bi mooy entreprise bu bees bi xamaguñ tur bi mais amul lenn lu mu bokkat ak On Passive loolu c'est différent carrément ak On Passive. léegi On Passive nag ñu bëri ñu nga xamante ne peut-être dañoo découragé ci loolu parce que ñoom bu ñu déggee loolu da leen di jaaxal parce que ñu ngi yor ay comptes yu bëri ci biir plateforme On Passive bi loolu warul leen a jaaxal parce que lii entreprise bu bees la On Passive nag yàlla dina xam lan mooy doon ëllëg sooru On Passive maanaam ëllëg lan la On Passive nar a doon ëllëg loolu bés buñ ci tollaa peut-être dinañ ci am information yi mais instant bii nii objectif bi mooy entreprise bu bees bi ñu jëm waaw kon nañ ñi jëblu ci loolu pour le moment On Passive bu tegee ko en attendant à côté dañuy régler problème yi ci jot a am yi yëpp su boobaa li ci war a am boobaa dinañ ko yëg te dinañ ko jàllale bés bu ñu ci amee information comme ni ñu fas yéenee di jàllale ay information chaque fois saa bu amee ñi nga xamante ne dañoo am nag compte yu bëri bëgg a migrer ci plateforme bu bees bi mooy Victoire avec H
nañ jàpp ni entreprise booy moom benn compte rek nga mën a am benn identité kese nga mën a am mënoo am ñaari compte ngi nekk sa tur loolu mënul ne nit ñi bàyyi ci xel ñi nga xam ne dañoo amoon peut-être compte yu bëri ci OnPassif na seen xel dal ba léegi nañu xool compte bu ñu gën a wóolu compte bi nga xamante ne si lañ doon gën a dugg information yi bu amee si lañ doon dem mise à jour yi bu ñëwee si lañ doon dem xool yi ñu jël compte boobu mooy doon lu gën su boobaa ñu inscrire ci ñu utiliser lien bi ñu def lu ñu war ñu candidaté su boobaa ñu toog ñu xaar noonu daal mooy objectif bi actuellement loolu la ñu war a def comme liggéey ñun ñëpp mën nañ jublu ci yooyu suñu yeneen compte yi nag loolu yàquwul parce que suñu commission yaa ngi foofu suñu équipe yaa ngi foofu suñu information identité yi yëpp ñu ngi foofu loolu yàquwul mu ngi foofu ñu ngi koy gis kon donc nañ ko bàyyi à côté ñu xool compte bu ñu gën a wóolu ñu jël ko ñu def ci lu ñu war comme que noonu la ñu ko digalee ñu defee ko noonu rek parce que H moom du seetaan kenn du bàyyi kenn ñun ñëpp dinañ atteindre objectif bi bu ci yàlla àndee yàgg na lool waaye tôt ou tard dinañ ko atteindre te bés bu ñu ko atteindre su boobaa yii yëpp ay fàttalee ko rek lay doon loolu daal laa bëggoon jàllale comme information pour ñi nga xamante ne peut-être bon xëy na amuñu information yi nga xamante ne moom laa jot a jàllale nii ñeel ñi nga xamante ne instant bii dañoo jaaxle xamuñu fu ñu war a jëm xamuñu lu ñu war a def parce que dañoo gëj a dugg lool ci OnPassif su boobaa peut-être vidéo bi dina leen mën a jàppale léegi nag fii at diir peut-être dinaa dugal ay vidéo yoo xamante ne dafay expliquer dans un premier temps naka ngay jëlee lien bi pour mën a candidater ci plateforme Victoire avec H naka ngay defee candidature bi tamit at bu dee da nga am yeneen compte nga bëgg kaa jagleel ñeneen fan nga koy jaaree pour mën a modifier seeni tur yi pour mën a candidater wala ñi nga xamante ne dañoo bëgg a changer seen adresse email naka lañ koy defee parce que seen adresse email bi ñu njëkkoon yor dafa am problème yooyu yëpp danañ ci ñëw def ci ay vidéo su boobaa ngeen mun ci njëriñu loolu daal la ñu bëggoon jàllale ñu ngi ziare ñëpp di sant ñëpp j'espère que vidéo bi dina leen jàppale jërë ngeen jëf